bismillah barke borom Tuuba sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na njagam bëgg nga yow sak murid jag te wér moyul marchandise ak jigéen ak pexeem njagam bëgg nga yow sak murid jag te wér moyul marchandise ak jigéen ak pexeem moyul marchandise ak jigéen ak pexeem te bul déglu sax ay waxam mbaa tereem ku dul moytu yi yett akay daw bu wér akay muslu woona asal tuskereem te kat yett yi ñoo di wangi murit dañuy muusu ittéema ku taalibeem te kat ñoo di ak max ba tey cib murit te lii doy na mbooleem murit yépp sàmm ku bëggul lu dul yàlla ak raw lu bon na def yii bayit cib xolom ak jibaam murit dëgg day sàmm cër sàmm xol du xoolee ka dem fiw jigéen nit nekkaam ku sàmmi cëram yépp sàmmub xolam du gis jenn lor ndaxte génnul sangeem ku jug tàbbi dex war saxaarug ndoxam ku wër doo ko gis lap bu génnul pakeem murit boo fi gis nag pakeemay ndigal bu cay jug ne can ndax dexuk alkandeem ku génnul ndigal nag du gis ak mbugal ku xam aw ko awloo kayit ay fareem waxal nag sa bopp ak sa waa kër bu wér ñu daw marchandise ak jigéen ak pexeem ku am njëg na jëndi ku ñàkkit na muñ ba am lépp moo gën di xoolee ka yéem te koo gis mu dem kat di xoolee ka yéem du woo loolu leb lap ne meng ak pexeem te koo gis mu dem kat di xoolee ka yéem du woo loolu leb lap ne meng ak pexeem subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin